waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Sadiq daa ngi laaj am solo ngeen ci wàllu i'raab la bay ñu njëkk nga xam ne yaa ngi laaj ci yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wassurura abida ngay laaj wassurura abida wala wassururi abida nga jàpp ne bu dee wassurur dañ ko xaraf ci ar rasul déedéet foofu du xaraf ku ko def wassururi njuumte la bayit bii mi ngi ci jaari bët maraaxib yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasul mooy yàlla na nga julliti sama ci yonent bi was surura abida surura maf'ul bihi muqaddam la abidan googu fin de amr la di taxawaay bi ñaan fii alif googu moom xali ba xam nuy tawkiid la ay abidan as surura mooy yàlla na nga julli jonte julli gu sax dàkk te saxalal ma mbégte wa abidan as surura waaye boo ne was sururi rek day daal doon jumte foofu yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wassurura abida loolu dumaa la ñaan la mooy yàlla na nga julli jonte julli ko sax te saxalal ma mbégte ba itam wassurura abida bu dee beneen bay bi yaakaar nañ ci wakkaan xaqan lil muslimina wa li kulli muslimat nuurul ladi adhaba ahla dhulumat lil muslimina wa li kulli muslimat yàlla na ñeel jullit ñu góor jigéen ñëpp rek nuurul ladi mooy leeru yonte bi nga xamee ne adhaba ahla dhulumat mooy moo fi jële ñooñ kéefar moo fi jële ñooñ bokkaale moo fi jële ñooñ lëndëm kon ahla googu lu mën a doon ahlu mukk mooy itam ahla rek lay doon mu doon maf'ulun bihi mooy itam ci azhaba ji nuuru lladi azhaba nëbbu huwa muy damir di fa'ilam ahla dhulumaat googu doon maf'ulun bihi wallahu ta'ala a'lam bis-sawab